Allah dit dans le Coran, dans la sourate Youssouf, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Il y a certes dans le récit une leçon pour ceux qui ont de l'intelligence. Sunu borom moom it waxaat na ci biir alquran ci suratul A'raf ne faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. daal di digal yonente bi ne ko na nga nettali histoire yooyu ngir say ñooñ di xalaat. Le jeune Youssouf, adolescent à la beauté éclatante, dit à son père: Ya abati, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shams wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Oh mon père, j'ai vu en songe 11 étoiles, le soleil et la lune, je les ai vus prosternés devant moi. Yankoub comprit aussitôt qu'il s'agissait d'un rêve prophétique, mais il lui dit avec sagesse: La taqsus ru'yaka ala ikhwatik fa yakidu laka kayda. Yahuza moom nag dafa fasante woon kullëre ak yeneen fukk yi ci des, juróom-ñeent yi laay wax, ndax fukkeelu mooy ku ci gën a fukk benneel mooy ku ci gën a tuuti mooy Bunyamin, te kooku moo bokkoon